xam sag waara na jaara bu soo ma dëgg dëgg lay béyt mam jaara sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara na jaara bu soo ma dëgg dëgg lay béyt mam jaara sa jëf ju rëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi sëñ Omar ñoo ngi leen di siyaare di leen bége ci lii di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Ibrahima Diouf Nooru Laay ndax lii kat moom yàgg nañ koy bokk fii ñu amuñu ko ndax gis nga waañ bi ni meloon depuis ba siñ bi commencé senc fii di ñëw Poroxaan de doon ñëw du fi yendu siyaare wañeku ñibbi waat Daaru Salaam doon ñaan ci yàlla ndax daayira yi fi ñëw mu am ci doon na ko xalaat ne nu may def ba am ci daayira yi ñëw fii pour mën a taxawu fii kon ñu sant yàlla sant yonent bi sant Sëñ Tuubaa ndax lii kat bëggoon na koo am to yàlla may na ko ndax boo gisee waañ wi tey bañ fi njëkkee ñëw ci ne fukki kilo ak juróom lañ togoon cin ba xaajut to boobu ñoo ngi ci amuñu ku ko lekk kon yàlla ate na tey booba ay gat lañ doon odi tey ay yekk la ñuy rey du fi doy kon sant nañu yàlla bu baax a baax di sant Sëñ Ismaïla Diouf mu yàgg fi lool ndax lii kat ku ko gis di doomi séeréer am ko fii ci Poroxaan yàlla ak Sëñ Ismaïla tax kon war nañ koo gërëm sant ko ñaanal ko mu yàgg fi lool ci barke borom Touba toy ñaan ci yàlla lu maam jaaray seddale fii yàlla na ci am ngërëmam bu baax a baax a baax ndax taxawu ko na ko kii na ko soxna si nga xam ne mooy soxna Adja Faat Sarr ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi ndax lii lépp ci taxawaayam la moo ko seere sëñ bi woolu ko ci lool teg ko ci te yàqut fi mu nekk seere na ko bu baax sant nañ ko gërëm nañ ko ñi nga xam ne ñooy wàllu xale yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi nekk ci sama gannaaw wax dëgg yàlla macha allah maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax fu ñu war a taxaw nañ fa gan gu fi ñëw toppatoo nañ ko mu lekk naan ñu jox ko berdeelam mu lekk ba suur kon Sëñ Omar ñoo ngi leen di sant bu baax te di la gërëm yow mi itam nga xam ne yaa taxawu mbir mi yàlla gën laa jàppale nga yàgg fi lool ba lu Sëñ Ismaïla soxla rek nga dox ci loo xam ne nii kawe na san jot Sëñ Omar bégg nañu lool kontaan nañ lool di ñaan ci yàlla Sëñ Ismaïla Diouf yàlla na fi yàgg Sëñ Ismaïla Diouf yàlla na fi yàgg ak njabootam ak suñ jawrit bi nga xam ne mooy Sëñ Xaadim Diouf ak maam jaara ñoom yàlla nañ fi yàgg ndax fuñ gestu rek ndax ñu seen ñu fa sant naa ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp sant naa leen taxawaay bi rafet na liggéey bi rafet na taxaw na liggéey bi depuis barke dem buñ fi ñëwee ba léegi suñ bet yaa ngi nii tooguñu du góor du jigéen du mag du ndaw ñëpp a jàpp ci waañ wi waaw surtout suñ gelew yi nga xam ne ñoo jóge njaareem fii lañ leen fekk ci liggéey bi ñu taxaw ci ba heure bii comme ñoom ñëpp wax dëgg sant naa leen gërëm naa leen Omar man daal sama xol sedd na guy lépp mot na gis nga ko nii lépp mot na lépp ci xiwal bi la Omar noo ngi ñaan ci yàlla Sëñ Ismaïla Diouf yàlla na fi yàgg Sëñ Ismaïla Diouf yàlla na fi yàgg ak njabootam ci barke borom Touba jërëjëf Sëñ Omar sant nañ la ñu baax a baax jërëjëf xëj na waxaat ayut ndax ñun ñëpp lu baax rek lañ soxla waaw ndax te daa am ñoo xam ne nii dama leen a waroon a njëkk a gërëm muy Alaaji Ibrahima Ngom ndax ñooy sama jawrin yoo xam ne nii ñoom laa seqal affaire bi ñoom laa seqal liggéey bi ak Sëñ Babacar Faye ñoom laa nekkaloon ci waañ wi yàlla ate na daanaka ñoom wàcc nañu kon gërëm naa leen ndax suñ an ak loo xam ne nii mënuma koo wax fii ndax kon xol yi sori ñoo ci nekkoon
kon ba léegi ñu an ci añ gu rafet goo xam ne nii dañ koo liggéeyal sëñ bi niñ ko boge ma topp ci seen kaw yàqaluma leen ba fi mu ne nii foo ñu fekk da nga yaakaar ne ay morom la to yaakaar naa am na loo xam ne nii sute naa leen ko ay fan to teewut foo ñu fekk da nga yaakaar ne ay morom lañu kon sant naa leen gërëm naa leen ndax dañ maa yaatal ndax am na yoo xam ne nii alaaji bu am na nu meloon rek kon du baax kon ndok ni ko yàlla def ba mën a ànd ak nit ñi mën a ànd ak ñëpp xeebut kenn soxarewut kenn dara loolu moom ñàkk ki ñaan la kon yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg ndax lépp lu may def fii bala may def dara dinaa ko tàggu bu ma ko tàggu Sëñ Moodu lépp ci seen loxo laa nekk kon sant naa leen gërëm naa leen di leen ñaanal yàlla na fi yàgg yàlla nañ am ngërëmu sëñ bi li ñuy liggéeyal sëñ bi yàlla buñ ci fakkastatu leen loo xam ne lii lu ñaaw la yàlla nañ gën a jot ngërëm bu baax a baax sant naa leen gërëm naa leen baax na jërëjëf sëñ Omar baax na. asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Omar waa Nooru Laay TV ñoo fi ñëwoon ngir rafetal liggéey bi kon ñoo ngi sant yàlla bu baax ci sant bi nga xamante ne yàlla may nañu weer ak weerle ba ñu mën a ñëw fekkee Porokhane gi ci jàmm kon dañuy gën a sant yàlla bu baax a baax di ci dolli sant sëriñ bi ndax lépp ci sëriñ bi la di sant dong laxasaay yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal ci waañ bi guddi ak bëccëg ñu jàpp ci liggéey bi nekk ci liggéey bi bëgguñu leen lu dul liggéeyal sëriñ Ismaïla Diouf Nooru Laa ba am ngërëmam kon dong laxasaay maa ngi ñaan ci darajay soxna jaaratullahi yàlla nañu am ngërëmu sëriñ Ismaïla Diouf Nooru Laa soxna yi seen taxawaay tamit rafet na macha allah ñoo ngi leen di ci sant bu baax di leen di gërëm ndax gis nañu ni ngeen ñu yaatalee ci waañ bi macha allah xataloolu leen ci lenn ndax lépp lu ñu jublu rek ngeen jubli solo laa ànd bi rafet na macha allah di ñaan daal Seydina Omar liggéey bii yàlla na ni yàlla gën a dëgëral ñu koy gën a taxaw ci barki sëñ Ismaïla Diouf Nooru Laay di ñaanal sëriñ Ismaïla Diouf Nooru Laay yàgg fi lool te wer yàlla na sëñ Ismaïla yàgg fi lool te wer ñu yàgg di ko liggéeyal mu yàgg di li ñu ñaanal bu baax a baax a baax donc laxasaay man di awma leen lu may wax di leen di sant rek ndax gis naa taxawaayu liggéey bi ñoom liggéey bi lépp dañoo jàpp si liggéey bi def ko seen liggéey xaaruñ si kenn bu ñu yeewoo ñoo ngi si balaa ñuy tëddi ñëpp tëddi ñu fàtt bagage yi nekk door a dem tëddi léeg-léeg sax da ngay gis ku tëdd ba mu yàgg mu jóg ñëw xool bagage yi daal di tëddaat kon loolu farlu rek si liggéey kon gàcci ngalaama yal na ni yàlla may ngërëmu yàlla yal na ni yàlla may ngërëmu Serigne Ismaïla Diouf Nooru Laay Serigne Ismaïla yàlla na fi yàgg lool te weer yàlla jëf salaamaaleykum kon ñu jox rek sëñ waaw loolu ci dolliwaat ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi seet waaw ci taxawaayu laxasaay ndax yéen ay bunt bi ndax kër sëriñ boo dem rek da nga fekk ay laxasaay lu fa yaatu ñoom ñoo koy yaatal buñ fa yaatal itam ñoo la yaatal comme nag yéen a ngi ci waañ bi yéen a ngi ci yaatal bi lan ngay gën a dolli ci mission seet waaw di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi ziare ñëpp bàyyiwuñu kenn di ziare képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay ziare di ziare mbokku taalibe yëpp di ñaanal sëriñ bi yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax buñ teewee fii ginnaaw yàlla ak suñu borom sëñ bi moo ñu fi teewal ginnaaw yàlla ak suñu borom Porokhane ji sëñ bi moo tax ñu teew fi ndax buñ jógoon ñun ñëpp mu ne ñu toog leen dañuy toog waaw kon nag di sant yàlla bu baax a baax a baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko ñëw ngir ànd koog soxna yi ak dongo laxasaay ak dongo tarbiya yëpp bàyyiwuñu kenn di sant yàlla bu baax ci loolu nga xam ne nii ndaxte Porokhane moom ku nekk xam na ne lépp lu fi waay def rek yàlla dina la ko fulal ci bu dëggee ci yow aussi tamit di ñaanal dongo laxasaay képp koo xam ne ni yaa ngi fi liggéey li nga fiy liggéey yàlla na la ko yàlla defal ay ngeen gi yiw te may ñu gudd fan ak wër te may ñu tal ko ba déwén incha allah ñu fekkewaat ko teewaat ko comme niñ ko teewee ren ji incha allah te yàlla may ñu ngërëm bu ànd ak wër ngërëm ak dërëm gu ànd ak wër incha allah rabbana yàlla fadal ñu defal dàqal ñu suñu baakaar dindil ñu lépp faral ñu suñu baakaar yàlla nañu yàlla may loolu lépp di ñaanal sëriñ bi ak i doomam yëpp di ñaanal soxna yëpp bàyyiwuñu kenn gis nañ nit ñu taxawoo gis nañ teeru bi yëpp lépp rafet na macha allah di ñaanal yàlla daal yàlla nañu yàlla gën a dëgëral ba liggéey bi ñu am ba yéen gi ñu am si liggéeyal sëriñ bi ñu def ko incha allah rabbana wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ñu jégaloo baax nag si kàddu yi sëñ Omar comme ni ko Serigne Saliou ña ngi waxee woon rek xam ne waxaat aayul na fekk ngay wax lu baax rek damay fàttaliku jàmbaar yi nga xamante ne ñoom laa doon àndal si liggéey bi te ren yàlla dogal ñoom teewuñu nekk si yeneen yitte
muy Serigne Moussa Lo Serigne Bakke Ba ñoo nga xamante ne ñu Pastef woon si waañ bi lañ kon ñooñu am nañu yéene ñëw mais xëy na yàlla ak dugalam wallaay kon bu ko defee ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy daw ñëw Poroxaan ngir yàlla ak yonent bi ñun ñëpp nañuy Pastef fu nekk si liggéey bi xam ne Poroxaan bu ñëwee dara indiwuñu lu dul nekk si liggéey bi gis ngeen ko mag ñaa ngi nii soxna sëñ bi ñoo ngi nii si waañ bi la ñuy xëy ci la ñuy gontu kon képp koo xamante ne ndaw nga boo ñëwatee si Poroxaan ñëwal jàpp si liggéey bi loo gis góor ñi di liggéey nga nekk sa liggéey buñ toogee nga dem toog waaye ñëw ci Poroxaan liggéeyoo defoo dara ndax di topp mbedd yi di wëndeelu kon loo wuti si Poroxaan nañ ci Pastef bu baax a baax ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ngi siy liggéey de boo gisee ñu def ko defaat ko rek xam nga ne dara lañ si gis wallahi asim kon nañ si góorgóorlu ma gën leen soñaat ndax man li mu bëggal sama bopp rek laa bëggal ñëpp dama ciy gis sama bopp bu baax moo tax may sant ni Seydina Omar Poroxaan bi gis naa ci sama bopp bu baax wallahi asim ñaan naa yàlla at bu ñëw rek ma gën a Pastef ci liggéey bi ndax dama ciy gis sama bopp kon asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Omar mooy que liggéey bi nga xamante ne yéen a koy liggéey en tant que ay laxasaay da nga soññee soññee bu am solo muy liggéey bi ndax sëñ bi xidma la woote wallaay liggéey to xidma itam moo mën a jëriñ ku jëriñ wallaay xidma moo mën a jëriñ kon bu ngeen nekkee ay doomu laxasaay su leen neexoon da ngeen di woote jëwriñ di digal ay nit ñuy def kon ngërëm bi nga wax itam am ngeen ko ba pare ndax ku liggéeyal sëñ bi laxasaay nekk ci ginnaaw rek jàppal ne am nga ngërëm yaa xam nga ko wala yi boobu wallaay am nga ngërëm aussi kon nag yow lan ngay daanalee sa kàddu ci soññe boobu nga xam ne moom nga sax waaye nag soñ ko say sëñ Umar fi may daanee sama kaddu mooy dongo laxasaay yi nañ xool ci suñu mag ña nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon di liggéey nañu xool si ñooñu xam xool lañ am ñun nañ topp ay tànk yooyu noonu ndax dongo laxasaay yi de bul yaakaar ne sëñ Umar fii rek la ñu mënee de ay boo demee Daaru Salaam Diouf ay boo demee Daaru Salaam Kër Madiop Séeréer boo demee Touba Baxdaat fekk leen fa ci nawet ba nga yaakaar ne dongo yi fii la ñu mënee nga ñëw si waañ bi yaakaar ne fii la ñu mënee dongo yi boo demee ca kuréel ba nga yaakaar ne fii kese la ñu mënee kon dongo yi fépp la ñu mënee ñun nag sëriñ bi dañ ko war a sant ndax fu ñu waay woo rek ñu mënee foofu noonu kon dongo yi nañ gën a Pastef fu gën a góorgóorlu topp ndigal sëriñ bi li sëriñ bi bëggul ñu bàkkoo la sëriñ bi wootewul buñ ca dem la sëriñ bi woote nag nañ sa daw jiitu ji Pastef fu sa nekk ca ndigal doxee ndigal de wéyee ndigal kon bu ko defee rek danañ raw tey raw ëllëg sëñ Omar foofu rek waa Seydina Omar ñoo ngi nuyuwaat di ziyaarewaat askan wi ñëpp di si woo ubbite jumaay ji nga xamante ne Serigne Ismaïla Diouf ci jumaay bu tëdd ba nga xamante ne def na ko ci diiwaanu Daaru Salaam Diouf ci diiwaanu Koupentoum ak li ko wér mu nekk le 6 février ñu si woo képp kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah woote bi nag kuy wax asadu an la ilaha illallah rek asadu anna muhammad rasulullah fi nga wax noonu ci suñu jawrin bu tedd boobu Cheikh Ali Diouf nekk koo xamante ne ku neex a àndal la ku yomba àndal la ndax moom boo bëggee xam ku yomba àndal la wala ku neex a àndal la nga woo ko ci ndigalal Serigne Ismaïla Diouf Noorullahi kon su boobaa nga xam ne kii ku neex a àndal la sëñ Ali dafa nekk koo xamante ne ku oyof la te nekk ku diis fa yàllaahu sëñ Ali Diouf ku neex a àndal la balaa nga koy xam rek nekkal si moom ay weer wala nga nekk si moom ay fan su boobaa dañ ko xam Serigne Ismaïla Diouf liggéey ju réy ji mu liggéey feene ci Daaru Salaam Diouf moo ngi ciy woo képp koy wax asadu an la ilaha illa wa asadu anna muhammad rasulullah jumaay ja taaruwaay ba rafetaay ba kenn mënu leen ko nettali nga dem ba Daaru Salaam Diouf rek nga tegal ko ci sa bett ndax ku jël ay milliards dem ba sa digg àll ba nga def ko fa te milliards yooyu mën nga kaa jël dugal ko ci banque yi di si wut loo xamante ne da koy gën a yokku waaye defoo loolu def ci néegu jaamu yàlla rek nga ci def ñëpp am si lu baax kon Serigne Ismaïla Diouf Noorullahi kenn mënu kaa fay nañu profitoo rek waajal bés ba xam ne Serigne Ismaïla kat lu baax rek la ñu bëggal nañ profitoo dem ca bés ba yoon wi dana métti de waaye lu métti lu baax jar na ko lu baax ëpp na lu métti kon nañ ci profitoo dem am ci lu baax def fa lu baax wax fa lu baax
ñibbisiwaat si jàmm ak salaam bu ko defee rek sëñ Omar jégal ñu si kaddu yi rek xam nga dañoo mënewul wax dañu nekk dongo tarbiya te dongo tarbiya dara waru ko lu dul liggéeyal rek dara liggéey rek baax na jërëjëf Seydina Omar incha allah. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziar ñoo ngi fii ci Porokhane kër sëñ Ismaïla Diouf ci waañ wi di leen nuyu te di leen ziar di siyaare waa daayira yi ma booleel yëpp fii ci waañ wi góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm gis nga soxna yi ni ñu nekkee ci taxawaayu waañ wi di ñaanal sëñ Ismaïla yi mu yàgg fi lool te ànd ko wër sëñ Muntaxa it ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko fan wu gudd ànd ko wër mu yàgg ñëw Porokhane ñu yàgg si ko fee fekk si ci barke sëñ Ismaïla ak barke Maam Jaara Buso di ñaanal sëñ Bass nag mi nga xam ne mooy lépp sëñ Bass mu Tuubaa Mbul moom sëñ Muntaxa moo ñu may kër gi sëñ Ismaïla di màggale tey màggalu Porokhane bi ndax sëñ bi bu njëkk bu ñëwoon du fanaan day ñëw rek dem moo ñu jox kër gi ba ñu di fi màggal moom kon sëñ Bass ñoo ngi koy sant te di ko gërëm di ko ñaanal fan wu gudd ànd ko wér daayira yëpp nag ñu leen di ñaanal di rafetlu taxawaay bu baax a baax gis nga niñ ma jàppale ñoom ñëpp ci biir waañ wi yàlla na ku fi ñëw ren yàlla nga fi ñëw déwén te Maam Jaara bu sa nangul ñu liggéey bépp ci barke sëñ Ismaïla defal ñu taxe àddina ak àllaaxira langul ñu liggéey bi ñun ñëpp yow it ñu la sant di la gërëm ci taxawaay bi nga ñëw defal ñu ko fii tey ci waañ wi yàlla na la ci yàlla defal pajub aajo ak yokkute bu baax yow tamit ci barke sëñ Ismaïla ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan yàlla yàggal taxawaay bi ci barke sëñ Ismaïla jërë ngeen jëf salaam ñoo ngi ñaan ci doole sëñ Ismaïla yal na fi yàgg te wér Nooru Laay Diouf yal na fi yàgg te wér ku ne amiin yal na nga gudd fan ndax Nooru nag daa feeñal ñëpp nag képp ku réeroon rek feeñ nga man de suñ ma mën na tegaat ni bilam ba ma mën a gën a liggéey laxasaayu gën a mën a liggéey ci Nooru Laay Diouf danaa ko def ndax jaral na ma ko kon Nooru maa ngi ñaan ci doole yàlla ak Serigne Touba mi mu yaakaar yàlla na gudd fan yàlla toog bu ëpp maa wode ngom seeko ndeela fa duma ndeela maar ko kor wode di waajuram yàlla toog bu ëpp ko fan ma sañ a wax ci moom nag Diouf sambate ni ñoxo jay joomaay ci bandal fo mbaam ajana jileenu ngooraan taawu la géemaan mais Diouf demba biraar xa ñoxor duna fa kono lene Dioufeen agat talaye xata xool ñoxor fa kono lene taakaam xoto bir la ne Dioufeen ba gattina Dioufeen mais Diouf demba biraan ndaano ngen dalarba mais Diouf demba biraan ndaano ngen dalarba mais Diouf sambate ni ñoxo jay joomaay ci bandal fo mbaam ajana jileenu ngooraan taawu la géemaan mais Diouf demba biraan xa ñoxor duna fo kono lele Dioufeen sëñ Isma maa ngi ñaan ci doole yàlla di géwélam maa ngi koy ñaanal ndax kat su ma jógee ba mën a taxaw di waxaat ginnaaw yàlla moom su ma taxawee ne man sama jeexaay bii jeex naa waaye wér gaa ngi fi ndax Nooru Laay Diouf ñaanal na ma yëg naa ko ci sama xol gis naa ko ci sama yaram kon yal na fi yàgg te wér sant naa ko gërëm naa ko man Kébé Ndiaye di géwélam maa ngi koy ñaanal yal na gudd fan